ancien promoteur de lutte après père nga wax ma ne ni ma la présenté baax na wala baaxul ancien promoteur de lutte ancien kii président de club Ndiambour ci football bi waaye surtout nag père reste et demeure un observateur de la vie politique fi mu ne tey nag lu tax ñu invité ko mooy doonoo bëgg waxtaane tey père dama ko invité en tant que analyste politique ñu analyser actualité politique bi mu jox ñu xalaatam ñu sekk baat ak tontu donc père Gaston Mbengue ma fàttali nag ne jot na fi créé mouvement bi xaw na mi dund ba léegi père noo tuddee dund nangu ndogalu yàlla donc père Gaston Mbengue père namoon naa la waa face to face nee nañ gën nañ la gis nam nañ la ñu ngi lay nuyu doo jox sa wàcc waajal baa ngi nuyu àdduna bi waaw jërëjëf Aïssatou maa ngi lay fay maa ngi lay nuyu di nuyu sa collaborateur yëpp di nuyu téléspectateur u TFM yëpp di nuyu aussi sama xarit Youssou Ndour ak képp koo xam ni ñu liggéey foofu ak ñi nuy seetaan ñëpp di nuyu Sénégal yëpp jërëjëf waaw léegi père pourquoi nga gëj ñëw face to face ak ñun nañ la bëggee waaw dañ ma bëgg mais léegi Sidi daa nga xa jàpp daal yow daal non xam nga yaa ma zappé woon rek parce que xëy na da ngaa gisoon ñeneen xam nga yow da ngay seet rek fu mu kiyee fu mu gën a tàngee waaw fu mu gën a tàngee rek comme yéen ay jaxasekat ngeen ngay seeti rek kaay pour di leen di dajale di organiser say combat comme yow comme man yaa ma ko jàngal voilà moo tax ngay face to face di dajale gars yi ñuy rayante population yi waaye yow moom yaa ngi toog daal jàpp sa ñaaw dima xaar moo na tey ñu ñëw na fas yéene def waxtaan bu am solo ndax yow père man maa la namoon Sénégal yi nam la ñu ne ma dama tujji père ndax fu dëkk bu toll dañ ko bëgg a dégg léegi nag ginnaaw nuyu nañ la sant nañ la ñu door émission bi ak benn question d'actualité muy gis nga ouvrage yi nga xam ne sunu papa Iba Der Thiam le professeur moo ko liggéey ay at moom ak ñamu àndal ci comité bi ñu sas pour loolu te gis nga ouvrage moom génnee ba léegi daanaka fu nekk lay mettee këru diine yi ñu nga yëngatu ku ne di ñaawlu daal lenn ci ay passages yi nga xam ne rëdd nañ ko ci yooyu les ouvrages et donc daal finalement yi fi daal kenn xamul lu muy nuru ma bëgg la laaj yow d'abord ndax père ouvrage yooyu liir nga ko wala liiroo ko ak itamit naka nga jàngatee polémique bi nga xam ne moo su judd waaw jërëjëf ouvrage bi liiruma ko mais ku ne xam na ni professeur Iba Der Thiam est une grande tête. dëgg la ñëpp xam na ni nit ku baax la. dëgg la nit ku xam histoire du Sénégal. dëgg la. Sénégal nag ñoo dul baale dara. ñun dañul baalante dara ci suñu biir. Iba Der même erreur mais ku dul def erreur sax amul ku dul juum amul. ginnaaw yàlla. ku ne mën naa juum. dëgg la xëy na ci yëf yi am na ci ay lu nu fàtte wala njuumte et tout ça mais moom même. reconnaître na ba ni dana rectifier voilà parce que kuy noble rek mooy reconnaître ay erreur reconnaître na dana rectifier mais ñun Sénégal il faut que ñuy baalante et puis il faut que ñuy jox respect nit ñi mag ñi Iba Der dafa liggéey pour Sénégal dëgg la jàng histoire Sénégal dëgg la mën na am mu bëgg ko retracer pour xale yi ak pour l'avenir même su ci njuumte amee mën nañ koo waxante ci suuf ku ne rectifier parce que je sais que ñiy wax ñëpp ku ci invité woon Iba Der dana la wuy ci ku demoon ci moom dana la recevoir ngeen échanger pour seet nu ni avec courtoisie avec courtoisie pour seet nu ñuy équilibrer affaire yi mais nag ku ne da ciy wut buzz ku nekk yi wax ku nekk yi wax loo xamul ku nekk yi wane ni yow mën nga lii wala mënoo lii te Iba Der nag vraiment Sénégal daf ko amal di ko waaw te mag la tamit wax dëgg yàlla mag la bu fekkee lu bëri daal nu daal suñu papa jooju daal li nga wax nii naan père wax dëgg yàlla moom amu daal lu ma si teg lu dul rek kàddu yu rafet la te yàlla dal ci nopp yu baax yi mais gis nga ki nga xam ne mooy Ahmed Khalifa Niass moom tamit dégg nga na mu ñaawloo yëfu ouvrage yooyu ak tamit yëf yi fa mu mujjee jël ampleur bu mujjee jël ci ko dem foofu tamit ban jàngat nga ci am non li ma ci jàngat bi ma ci am mooy que Ahmed Khalifa Niass moom la ñu war a tula permettre muy toog ci benn plateau. pardon. moom la ñu war a tula permettre muy toog ci benn plateau parce que nag Sénégal waruñu ko liggéey. am ay yàqkat yu koy yàq pour des intérêts yoo xam ni kenn xamu ko. parce que nag Mame El Hadji Malick du morom.
ba ngay toog ci ay télé wala yu kenn xamul sooy wut buzz nga wute ko neneen. Heureusement que le khalife de Médina Gounass désavoue ko complètement. ba lépp lu naroon naqari tijaan yi sax. naqareetu leen. man su ma doon le président Macky Sall du ma ko tax tudd keroog foofa du ma ni téléphoné naa ko. ah kon pour yow président daf ko may buzz foofu. non xaw na ko may buzz. yokk sa sax du buzz parce que fekk na ñëpp jéppi ko. parce que nag Ahmed. oui parce que Maam Alaaji Malick du morom. maam Khalifa Niass du morom. alors donc bu mu profito tout le temps yaa ngi koy dégg ci famille am mu mel ni kuy bëgg a tas famille am gis nga bi Sidi Lamine décédé bu lim fi indi li mu wax yoo xam ni mën nañ ko dépassé. te pourtant mi ngi dundam. jigéen ju mu yaakaar ni jekk nga mu takk la. ah mi ngi dundam di def yëppam. mais bu mu yàq nag diine ji. na respecté aussi diine ji parce que nag Maam Alaaji Malick dafa am lu mu fi bàyyi héritage bu mu fi bàyyi. maam Sëñ Touba dafa am héritage bu mu fi bàyyi. un simple Khalifa Niass waru fi nekk ñu koy bàyyi muy wax lu ko neex ci côté boobu. man normalement tey télévision yeeg site yeeg ñëpp tey dañu waroon décider ni kii bu mu waxati. kon ñoom nga incriminer site yeeg yooyu. non parce que ñu ko tànn micro. parce que ñoo ko tànn micro bi et puis ban ko koy tànn xëy na xalaatuñu woon ni parce que ku xalaatoon ni dana wax loolu doo ko tànn. waaw parce que nag yéen journalistes aussi nekku leen fi pour yàq. malgré que peut-être que seen milieu bi na mu waroon organiser woo ko. parce que ku mu neex léegi nga ñëw ni ci laa bokk. ci boo ko ci génne woo benn école. da ngay amee sa benn appareil rek wala sa benn téléphone. di filmer ak lu tuuti ku la neex nga yàq deram. te Sénégal nag dañu war a bëggante moo tax man ñi may invité sax mooy les parents. muy père de famille mère de famille ñuy waxtaan ak seen doom yi. gën leen éduquer. non di waxtaan ak seen doom yi sax pour informer leen ci parce que xale yi duñu bëgg léegi internet. te ay yàqkatu der dañ fay nekk. di yàq ci deru ñu bañ ni man de samay doom ak samay jabar ak yëpp. xam nañ ni man damaa weex donc. plume blanche nga ku ne na wax lu ko neex. waaw moo tax ma sol blanc. waaw plume blanche dëgg la. nan wax lu koy neex parce que li ñuy waxal nit ñi. nit ñu baax ñi li leen di waxal. di ko waxal sëriñ si di ko waxal. le chef de l'état di ko waxal ku ne. mais dafa nekk loo xam ni. soo éduqué wul say doom. say doom sax mën na loo defe ni loolooy dëgg fekk du dëgg. parce que les vrais journalistes yi génn ci école yi am notoriété. du ñu taxaw di yàq deru nit. parce que nag àddina bi ñun suñu doom yi ñooy dajee ëllëg ci biir bëggante sëy duñ ci mën dara mais taxaw rek sa àddina yëpp mooy saa yooyu yeewoo naa taxaw pour yàq deru nit. pour tam nit dëmm. pour jiñ ko sàcc ma ngay violé ma ngay jaay drogue. donc vraiment on ne reconnaît plus ce Sénégal là. mais nag man père la ma jaaxal nag mooy Ahmed Khalifa Niass ku bëri xeer la te yow da ngaa door da nga jam ku bëri xeer. waay man ku bëri parce que dama ragal émission bi jàll. man boo mu am nu mu defanteeg yow. moom dootul defanteeg kenn parce que xam naa ne kenn dootu ko jël sax. normalement kenn waratu koo jël te man ku ma sànni xeer it xam nga man du ma sonn ku ma sànni xeer ma sànni la xeer booru géej laa nekk ci xeer yi waaw man. mais père yaa ngi ñaawlu président Macky Sall na mu ne dina woo Ahmed parce que évidemment après dégg nga sax Ahmed mi ngi naan moom en tout cas il sonore ci li président Macky Sall voilà donc pour président Macky Sall ban taxawaay la war a am ci non président Macky Sall xam nga defarkat la moom la ñu dénk moom la ñu dénk réew mi su sañoon yii du fi am bon coow li bari woon na mu ñëw bi mu demee aussi xalifa bi jox na ko satisfaction parce que bi xalifa bi waxee ci la jëlaat micro bi ndax dafa kontaan xam na ni sa xalifa bi def na yëfu kilifa mu bëgg a defar rek mais xam nga sooy defar da ngay defar ak ku ko mérité mais koo xam ne dafa taxaw yekk lu ne xalif général de Tidiane wax lu ko neex ci sëñ El Hadji Malick man ko du ma la tudd di wax dama lay téléphoné du ma wax ak yow téléphone c'est tout def na ko nag président def na ko xam nga président moom c'est le président de tous les Sénégalais comme ni mu ko waxee du dugg ci affaire diine dugg ci affaire dara mais daf ko def peut-être que pour apaiser mais voilà donc ñu bàyyi loolu daa des nag ci président Macky Sall foofu dañu fay xuus bu baax ku baax waaw ku baax yow yaa ne président Macky Sall dafa baax ëpp na dépassé na baax Sénégal kay ñoo bëggul ku baax certains Sénégalais waaye Sénégalais yëpp père yow lu xew si diggante bi ba ma jaaxal parce que ni nga dugg si président Macky Sall dafa gaaw di xaw dafa baax trop lu mu def dafa baax ci réew mi lépp ba mu fi dekkee ba tey mi ngi liggéey xanaa nag naa fexe gumba rek xam nga ku gumba rek moo gisul nag li Macky Sall yi def ku mu neex na nga toog di wax ak di yàq
léegi inondation yu bëri yi kër yi di patax patax yeeg xam nga y a un mois et demi ñëpp di y a un mois et demi waaw loolu dérangé wu dañ doon wax ni tawul réew mi yëpp di yokku su tawul woon ñu ni jigunu Macky Sall jigunu far yàlla mais xam ni moo ko fi teg jàppale ko ndox mi bari mais inondation yi bërki démb États-Unis fële ca Miami tornade dafa am ba nu déplacé dëkk ba yëpp génn tornade nga wax tornade nga wax non yemul ak lii dama ni yooyu yëpp ay c'est des trucs naturels yàlla mooy sotti yëf yi yàlla mooy def mooy indi tremblement de terre yàlla bu mu ko fi indi yàlla mooy indi inondation taw lañ doon ñaan indi na taw waaw taw yi ñëw fekk assainissement baaxul fekk li ñu waroon def baaxul assainissement baax na ñun ñoo amul éducation les populations parce que su fekkee ni dañoo def assainissement te soo amee sa mbalit ñëw sotti ko ca kii ba wuyu yi ñëw sàcc kubéer ga yóbbu ñuy jël mbalit di sotti nawet ñëw ndox mi amul fu mu aw nga ni état la te ñun ñoo yarul suñu bopp mais président Macky Sall père non foofu damaa bëgg a yàgg fi bu demee du ma fa yàgg père bu demee ba président Macky Sall daal di ne xam nga suñu sama day metti parce que maa xew a yem yaa ma yar waaw d'accord waaw gis naa bëgg de ba nga invité sama mag jooju Babacar Sall ni nga ko buletee teg ko de côté Babacar sama goro la waaw ba nga waxee loolu ci la yem man nag moom yaa ma yar